asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaarewaat leen te ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñu ñëwaat fii tey ci sunu seen bi ñu baaxoo ànd ak yéen di le Coran tey nag ñi ñëw ci àggale leçon yi nga xam ne moom la ñu baaxoo joxe te tàmbale woon ko ci naka ngay def ba mën a liir ba mën a jàng alxuraan wala xasida wala yeneen yu ni mel xam ngeen ne jëloon nañu fukki lettre ak juróom-ñett muy 18 lettres te waxoon nañ ne lépp 28 lettres la kon tey des na 10 lettres yoo xam ne bu ñu ko jëlee incha allah yow mii doog a ñëw da nga gis ne kon yow mii doog a jàng ijji jeexal nga lettres yi li ci des rek mooy niñ koy composé benn bu ne naka lay taxawee ba loo ci gis ak noo ko mën a gisee nga mën a ko xamee noonu donc kon tey dañuy jaaraat ci li ñu jotoon a jàng rek ba lu ñu tàmbali xam ngeen ne jëloon nañ alif wan leen buñ ko taqalee ni naka lañ koy jàngee naka lañ koy taqalee ak naka lañ koy ñàkk taqalee jàngoon nañ baa naka lañ koy taqalee ak naka lañ koy ñàkk taqalee jëloon jiim jëloon daal jëloon ha jëloon waaw jëloon zaay jëloon xaa jëloon too jëloon yaa dem xam nga ne jëloon nañu kaaf laam miim nuun soot ayin faa doot yooyu la ñuy jëloon dem benn bu nekk nag ci yooyu boo fexee ba xàmmee ko ci bu ñu ko bindee buñ ko beree xam nga ne lettres yi ñu ber yéen a ngi ko doon gis noonu xàmmee itam buñ ko taqalee naka la ñu koy taqalee kon lan mooy des àggale lii desoon su ko defee buñ ko àggalee ba noppi nag yow nga xam ne kon jàng nga lettres yëpp li ci des mooy xam lettre bu nekk bu dikkee nii lay taxawee bu taxawee nii lay tax nii lañ koy kiyee ba mu jeex tàkk kon tey dañuy jël bi ci tege muy ni ngeen ko waxee rek dañuy indi lettre bi ci kaw indiwaat ci suuf bi ñuy indi ci kaw nga xam ne moom dong lay nekk da nga xam ne moom mooy bu weeroo noonu lañ koy bindee bi ñuy indi ci suuf nag taqale la loolu mënees koo ber mi ngi mel ne nga doon bind alif ba jiin daal wala ngay bind A B C D loolu mënoo ko taqale waaye nag ba doon bind alxaaji doo ngay taqale kon mënoo ko sep waree su ko séparé alxaaji boo ko bind léegi nag lii tam noonu lay demee léegi tey dañuy jël ci yi ci tege bismillah qoof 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 raa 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 siin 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 taa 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 faa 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 qaa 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 daal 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 loolu ak sa ak mel ni koy wax saa ak daa daal daal jàll raa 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 boobu saa ngay wax waaye di gis nga ni ñu koy waxee raa ñu jàll ghayin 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 ñu jàll shiin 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 kon yooyu yaakaar naa mooy leçon bi nga xam ne moom la ñu war a jël tey wax nañ ko muy qoof raa siin taa faa qaa daal raa ghayin shiin loolu yaakaar naa niñ ko nekkee ci kaw noonu la nekkaate ci suuf rek ñi daal di nga gis na kon loolu fukki lettre la ñu wàññi ko ci suñu baaraam qoof raa siin taa faa qaa daal raa ghayin shiin fukki lettre la kon 28 lettres yi jeex 28 lettres nii ñu ko jëlee ba mu jeex nag bu ñu ñëwaatee ci sunu leçon bi ci tegee suba incha allah dañuy jël nag li ñuy wax manche yi buñ commencé ne ko lañ koy def incha allah formation boo xam ne ñun ñaari weer lay nekk ci lépp lu aju ci liir bi incha allah ñi ku ko bëgg a man danga ko man bu soobee sunu borom kon ñu ngi soññaan ñëpp di wax ne rek njàng mi apprendre à lire le Saint Coran à distance mais est gratuite donc kon bu nekkee gratuite loolu moo lay xamal ne yow miy jàng lenn rek lañ soxla ci yow muy ngay appliquer ngay jëfe li ngay jàng mooy
di ko répéter ni ma ko waxoon la répétition est pédagogique di ko muraajaxa bu baax waxtu wu ne loolu mooy tax lépp loo weesu rek nga xam ne daal fii nii tey ñi jàng alphabet bi jeex kenn ku ne war nga bépp xaraf boo gisati ci alxuraan xam ne lii nii lañ koy jànge bépp xaraf boo gisati xam ne lii nii lañ koy jànge loolu daal mooy solo si ñu leen di yéeglool baax di leen ñaan jàmm dëgg sax ci yéen di wax ne mbokk mi fekkee ne abonné ko nga abonné ci chaîne bi te bokk ci ñiy jëmale chaîne bi kanam loolu nag mooy di partager audio yeeg yëpp jërë ngeen jëf